dal leen ak jàmm ñu xëy tax yéeni kay xëyndoo tàmbale kook L'As Quotidien dikkaat na ci Barça wala Barsaq gi ñaar fukki at ci gannaaw ba ko Sénégal xamee ak léegi yéeni kay bi ne tolloo ko juróom-ñaari junne ci doomi adama naka ñàkk nañ seenu bakkan ci ndox mi nga di ma lan yéeni kay bi ne naka la mu def ci jee moo tax naka ñi nga xamante ni si ñoo di ay migrants de retour la ñuy sàkku ci état bu Sénégal moo di mu defar leen ab mandargal ab mémorial boo xamante ni si daañu ci mën a sargal ak a fàttaliku ñoo ñi nga xamante ñoo ñàkk seenu bakkan ci géej gi ñu waxe ci leneen te Direct News nag ak capital sémentier premier naka li nga xamante ni si moo di fermeture des huileries yéeni kay bi nag am na ci kanam goo xamante ni ñagas na lool ci campagne arachidière bi gaaya naka sëngéem nañu lool ne naka donte naka état bu Sénégal 285 la fixé naka ci jaaykat yi gerte yi nag waaye naka ñoom ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi nañ leen di jaaxlewuñu ndax financement yi nga xamante ni si ñoo di premier banque agricole ak état naka ñoo ngi tardé ba nëgëni yéeni kaay bi ne fintoon naka marché parallèle yi maanaam naka luuma yeeg ñoom seen naka fintoon yi mën nañ faa jaayee lu ko dalee naka juróom-ñaar fukk ba téeméeri dërëm ci kilo bu ne yéeni kaay bi ne fintoon yi gaay sin waaye la ñu bëgg nu jënd ndax fintoon yi naka état bu Sénégal la mu teg daanaka naka jaaragul ci yoon loolee tax baykat yi fi mu ne nii naka daanaka ñu gis ne naka dañoo jaaxle te sa ngéem nag réew mi quotidien dikkaat ci avortement médicalisé au Sénégal yéenekaay bi ne mbir mu naka gaaya jubooguñ ci grande impasse la ko yéenekaay bi tuddee ubbil yéenekaay bi di réew mi ndax religieux këru diine société civile personnel médical ak ñi nga xamante ne si nag ñoo njëkk ci wàll bi ñoom nag àndaguñu ci boobu les question bi ñu war a waxaat kay moo di wàllum ñoole si drogue bi nag am na si beneen boo xamante tegaat nañ leen loxo saisi nag 8 kilogrammes cocaïne police moo dal def li ni mel tey fu ñuy tàggale ko drogue li ñu tàggale ko gat moo di jafe-jafe bi manger boire ak soigner maanaam lekk ak naan ak faju yéenekaay bi di tudd bi ne jafe na ñetti repas yi nag ak santé ak ndox mu sell nag yéenekaay bi ne fintoon yi moo ëlëm loolu sénégalais ndax am na ci famille yu bëri yoo xamante ni daanaka toggatuñu togg mu bëri approvisionnement ndox ci ndox mu set nag yéenekaay bi ne fintoon yi nag loolee jafe na boo yegg ci lool yéenekaay bi turbine xëy na see dikkaat ni may sa baabu naka ci point actu la mu xamle rek moo di ministère des finances defu fi dara ba nëgg ni nag la ñuy dund moo di bor boo xamante ni si daanaka diis na gan fi mu toll nii ci réewum Sénégal Sud Quotidien dikkaat ci promotion nag bonne gouvernance ak état de droit administration nag en souffrance fi mu toll nii nag gouvernement bi nag daanaka ñëpp boobu kenn liggéeyatul ndax campagne électorale bi waajal présidentielle fi mu toll nii loolu la gaa yi taal Pathé Ndiaye ancien directeur nag du bureau organisation ak méthode nee na quand la politique yi détermine la prise de décision nee na fi mu toll nii résultat yi rek la ñu mun a am ndax fi mu toll nii gaa yi politique bi la ñu teg ci kaw waaye nag moo tax fi mu toll nii jafe-jafe administration dëgg dal dee am firi ci boobee jamono di waa Tigo am nañu seen 5G gannaaw naka plus de 13 milliards yoo xamante ne si duggal nañ ko ca Sud Quotidien dikkaat na naka ci waa Sud Gis bi nga xamante ne si bankaat nañ seen loxo moo di ñuy liggéey ci wàllum yoon 48 heures yoo xamante ni lañu xappatiwaat fi mu toll nii la ñu bëgg rek moo di état bu Sénégal sàlloo ak li nga xamante ne si moom la waxoon ak ñoom Senghor nag yéenekaay bi la dépêche naka xëy na di ko fàttaliku 20 décembre 2023 Senghor moomee ba ñu fa jógee ak léegi yàgg na waaye yéenekaay bi nee na moo gën a présent fuuf sax ñi nga xamante ni ñoo ngi ci daaru duniyaa di dund da ngay seet loolu rek ñu wax ci leneen ci Soleil yéenekaay ak programme présidentiel ñenn cité religieuse yi nag yéenekaay bi ne œuvre sans pareil li Macky Sall def ci këru diine yi nag amul benn président boo xamante ni si def na ko Le Soleil yéenekaay moo ni waxee ndax lu tolloog nag 84 000 mètres carrés yoo xamante ne si jot na ko rëdd nag ba noppi tabax ko naka ci loo xamante ni mu ngi dukkee 40 milliards suñu koppar maanaam këru diine yi ñëpp naka gis nañ seen bopp naka ci nguuru Macky Sall ak jumtuwaay yi nga xamante ne si jot nañ leen koo defal bés bi le jour naka xëy na dikkaat ci mbirum Barthélémy Dias poste de maire boo nga xamante ne si gars yi nañoo yaakaar ne menacé nañ ko waaye yéenekaay bi naka xëy na koo tàqaane nee na amul dara lu ci menacé wu la béquille de Barth ndax article 135 ak 140 naka yéenekaay bi ne mu ngi assuré Barth ak mandat bi nga xamante ni moom ci maire am interrogation sur coup mortel même kaaw Sonko naka épargné wu nañ ko ci koppar ci corruption de la jeunesse yéenekaay bi ne naka ak lu mun ci xew naka mandat maire am boobee moom mënu koo ñàkk le quotidien dëkkaat naka ci réintégration maanaam delluwaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi nag allié Sonko nag ñoo ngay pressé Macky nee nag Lacoste ak F24 ñoo ngi sàkku ci président de la République moo di ñu fexe rek bu respecté décision yi nga xamante ni si moom la yoon dal dee jël ñu bàyyi Ousmane Sonko mu dal dee bokk ci élection yi ak fu ñuy jëm ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg